mbokk internet yi ñu ngi leen di char bu baax a baax di leen wax ngeen dal jàmm sur sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la nga abonné nga activé cloche bi bu leen ko di fàtte di liker vraiment c'est très important bu leen neexee di bàyyi seen ay commentaires. di jamais vu ci li nga xam ne moom mooy match aller ci demi-finale bu coupe CAF. USM Alger moo waroon dalal club benn mooy RS Berkane de Paul Valère Bassène ak ka nga xam ne moom mooy Mamadou Lamine Camara beem dafa amoon gaañu sax ce dimanche lañ ko war a amal nag lañ ko waroon amal foofa ci stadium des 5 juillet kon loolee mujjul antu ndax kat autorité yi algérien ñoom ñoo confisqué maillot yi nga xam ne kat RS Berkane ñoo ko waroon sol ndax ñoom jàpp nañ ne kat dafay am ay nataaliyam dafay wax ci wàllum politique xam ngeen ne Algérie ak Maroc seen diggante neexoowuñu ek ci noonu mooy tax permettre ñu kat ñu sol maillot yooyu waa RS Berkane ñoom aussi am seen fula ne ñoom dañ jowante match boobee jàpp leen bu baax kon match boobee su bootee ña nga fa woon de waaye kat mujj ñu ko amal kon ñi ngi xaar kat kuréel bi nga ne moom mooy CAF mu jël ndogal surtout si situation scandaleuse bi nga xam ne nag gàcceel na kat continent africain bi ñu bàyyi kat coow loolee àddu ci kii nga xam ne mooy Madické Kane bi nga xam ne mi ngi wane boppam dugalal na bii nag kon bii mooy 5e bium en championnat ak clubam bi nga xam ne mooy Etihad Tanger. Liverpool am ndam bu am solo devant club bi mooy Fulham jàppale ñetti bal ci benn Alexandre Arnold dugal coup franc bu dee comme ni mu ko tàmmee di def jàppale bu baax. Gravenberch ak Diogo Jota aussi mujjee lakk ci kon loolee moo leen mooy ñu reprendre la nga xam ne moom mooy première ci li nga xam mooy classement bu English Premier League bi en attendant Man City di jowante Nottingham Forest dafay mujjee lajjee comme ni ñu ko fësale ñaari bal ci dara kii nga xam ne mooy Gana Gueye mu dugal bi bu rëy nag jàppaleen bu baax bi mooy 2e bium en Premier League comme ni ñu ko fësalee ek ginnaaw gi défaite boobee Nottingham Forest de Moussa Niakhaté bi nga xam ne titularisé nañ ko pour rappel moom mi nga xam ne enchaîné na lu mat juróom benn match ma ngi woon ca banc ba waaye nag clubam boobee kat nee nañ duñ bàyyi mbiri mu sedd ndax nee nañ arbitre ba nga xam ne moo newoon ca VAR ba dafa mën ne kat dafay safoo club boobee di Luton Town ñi nga xam ñoom ñaar ñi xëccukat bu pañe wàcc ndax kat pour rappel Nottingham Forest kat premier relégable benn mooy Luton Town benn poñ la wala boog Nottingham Forest moo ko rawee benn poñ comme niñ ko fësalee ñoom nag jàpp nañ ne VAR bi waroon na indil ndimbal ci arbitre bi ndax kat yaa des situations litigieuses yi nga xam ne nag sifflé wu ko ci noonu jàpp nañ ka nga xam ne moo newoon ci VAR ba kat dafay safoo club boobee di Luton Town kon ñoom danañ kat topp kat fa mbaxana doone benn ci kuréel yu Premier League yi Manchester United qualifié na ci li nga xam ne mooy final bi FA Cup bi ginnaaw ba mu daane un club de 2e division bi mooy Coventry jàpp leen bu baax club boobee sax United moo ko mëne woon ñetti bal ci dara à la 70e minute waaye kat il fallait qu'on ait sur détermination ñu ñëw tuwaat waaye kat sax mënoon nañ gagné match boobee rien n'était que bi nga xam ne VAR moo ko annulé comme ni nga ko fësalee ñu dem cee teg dóor yi hors-jeu may leen ñu daan avec un grand honneur ek Royce Keane jàpp leen mu ne nag match bi nga xam ne assisté nañ ko nag jàpp leen mu ne kat dafa mën ni club boobee di Coventry moom mooy doxal ci Premier League bi Manchester United ci championship bi ndax kat li ñu wane dalul xel dara ek ñoom dinañ amal final contre les Citizens ek seen coach boobee di Erik ten Hag mu ne amul benn gàcce kon ñoom exploit bu mag a mag nag lañ def jàpp leen ndax ci fukki at yi Manchester United nag mu doxal 3 final ci FA Cup yooyu kon seen mbébét mooy ñu gàddu ko devant une équipe redoutable bi nga xam ne mooy Man City bi nga xam ne ñu ngi fësal 29 match mooy que ñaar fukki match ak ñeent kenn mënu leen daan comme ni ñu ko fësalee ci kayitu xibaar yi. ñu desandi ci Angleterre vice présidente bu West Ham benn mooy Karen Brady moom kat li mu fësal mooy que kenn mooy David Moyes di seen coach mbébétam nag mooy que bëggoon na signé ka nga xam ne mooy Cole Palmer waaye kat ci diggante bi Chelsea moo teg koppar yu takkukat mujjee ka chippé Bernardo Silva benn cible la nag pour Barça bu ñu soxandikoo ci sport bu fekkee dootuma dafay qualifié li ngeen mooy final bu Ligue des Champions Manchester United kat ci cadre bi nga xam ne boog ci lëkkaloo bi nga xam ne amal nañ ko dootumul ñu abaleen Jadon Sancho nag club boobu ñu leen dëppale les jaunes noirs dinañ fay les Red Devils 3,4 millions d'euros bu ñu soxandikoo ci The Time Manchester City comme ni nga ko fësale nee nañ bu fekkee kenn mooy Pep Guardiola prolongé contrat am mu ndar fa bawoon nag seen bébét mooy ñu recruter kii nga xam ne mooy Xabi Alonso. Chelsea noppee nañ jaay kii nga xam ne mooy Raheem Sterling depuis bañ ko jëndee wane fa lu mucc ayib ci mercato estival bi Liverpool noppee nañ teg lu mat 70 millions de dollars pour signer ku ñaan Alan Varela benn milieu défensif bu 22 ans la mi ngi doxal foofee ci Porto jàpp leen bu baax nag
ñi ngi fësal kenn mooy Thiago Silva nag mën na quitter club bi ngeen mooy Chelsea buñ soxandikoo ci Fabrizio Romano ndax contrat dafa jeex ñu utali ci France AS Monaco def nag performance bu mag a mag devant Brest bi ngeen moo newoon dauphin devant les Parisiens ñaari bal ci dara kat lañ leen daan ek match boobu à 9 lañ ko terminé mais taxul benn ñooy daan coéquipier yu Krépin Diatta yi moom meen sax mooy Krépin Diatta amal na passe décisive loolee moo leen may ñu nekk ci ñaareelu toog bi Marseille dafay arraché match nul devant Toulouse nag en fin de match grâce à Faris Moumbagna jàpp leen bu baax ñaari bal ci ñaar ek nag voilà ñoom ak seeni supporter mën na ne voilà supporter mere woon nañ leen ci noonu voilà doon nañ amal benn discussion comme ni ngeen ko gisee ci image bi Metz nag sort ci li nga xam ne mooy zone rouge bi que ci benn duel de maintien Metz kat mooy mujjee daan avant de Kanouté benn bal ci dara et que dire de Diallo bi nga xam ne voilà depuis que ba nga commencé titulariser mi ngi wane boppam bu baax a baax sans oublier Sadibou Sané bi nga xam ne aussi mi ngi wane boppam ci défense bi voilà seul le travail paye comme nuñ koy waxee. ginnaaw gi Paris ba mu daanee Marseille jaar ci kaw Barça jàpp leen bu baax ñoom kat dañuy mujj surclassé doxantu ci kaw Lyon ñeenti bal ci benn ek loolee moo leen may ñu wéyle kat doon leader ci Ligue 1 bi ek jàpp leen bu baax ñoom sax ñoo war a jowante la nga xam ne moom mooy Coupe de la France 25 mai comme nuñ ko fësalee ci classement bi ma rappel Paris am na 66 points Monaco mooy dauphin bu parisien yi avec 55 points au classement et que Paris Saint-Germain seen bébét kat mooy ñu recruter benn milieu terrain ci noonu doon nañ fësal ka nga xam ne mooy Frenkie de Jong jàpp leen bu baax nag Paris wala boog club bi mooy Barça nee nañ kat voilà duñ ko wanteer bu fekkee Paris ñor na leen wala boog jour boobu ñor na leen dinañ fay lu mat 80 millions d'euros waaye parisien yi kat noppee ñu kat teg lu ëpp wala boog lu yees la nga xam ne mooy 60 millions. buñ bëggee transfert boobee antum bëgg nañ Victor Osimhen waaye dafay xaw a cher lool ndax la nga xam ne mooy clause am ñu koy xayma ci 130 millions d'euros et que kon ñoom kat ñi ngi nasipe xool ba xam voilà kan lañuy wala boog ñan la ñuy recruter bu ko defee kat ñu gën a dooleel seen équipe boobee. ki nga xam ne mooy Galtier ñi ngi fësal ne foofee ca Qatar am na fay jafe-jafe club bi nga xam ne jox nañ ko lengay muy Al Duhail bi nga xam ne amoon na yaakaar kat bu fa ñëwee dina fa wane. wala boog dinañ fa wane xar kanam bu mucc ak i tactique am waaye kat dafa mën ni loolee marché wul ci noonee club bi nga xam ne mooy Marseille ñi ngi def la tout bu ko defee kat ñu seqal ma may waxtaan ndax gas xam ngeen ne contrat bi ba fa xaatim bëriwul ci noonee voilà mën na ñëw kat wéyale avec les Marseille pour rappel foofee ca Qatar mooy 6e Sergio Guirassy jàppale moom mooy remporté titre meilleur joueur du mois foofee ca Bundesliga et que du mois bu mars bi devant un certain Musiala ak Harry Kane et que Dortmund voilà nag est accroché par Bayer Leverkusen à la 98e minute ñu bëri jàpp nañ kat cette fois-ci sera la bonne club bu Xabi Alonso boobee dinañ am défaite waaye voilà toujours sur la détermination ci dernier instant yi et que à 60% ci dernier instant yooyu sax la ñu dugal seen i bi ñu égaliser ñu tembo un but partout ci la nga xam ne mooy 30e journée bu Bundesliga kon ñoom am nañ 80 points ci classement ba Atlético Madrid dafay mujjee nërmeelu devant Alves ñaari bal ci dara ci 32e journée booba ñu desandi ci ndax club bi nga ne moom mooy Real de Madrid mooy mujjee daan ci classico bi Barça comme niñ ko fasilee ci kayitu xibaar yi Bellingham kat mooy dugal bi biir mooy may ndamle merengue ñu daan ñetti bal ci ñaar foofee ci Bernabeu kon ndam bu am solo boobee dina leen may léegi ñu rawee 11 points les Barcelonais ek nag ginnaaw gi jonte bëri na coow lool ci arbitrage espagnol boobee jàpp leen bu baax ki nga xam ne mooy Carlo Ancelotti mu ne ci tir bu Lamine Yamal boobee moom jàpp na ne amul benn bi voilà lépp leer na ndax bal bi fa mu dugg carrément ek bi nga sport fësal ci ay image ay nataal mu nekkat bal bi ngeen di gis ni voilà des na cat comme ngeen ko gisee ci image bi kon bii mënuñu ko fa wax ndax règlement moo wax ni faaw bal bi dugg entièrement laataakat arbitre ba mën a siffler bi waaye ki nga mooy Ter Stegen moom ñaawlu na wala boog nee na kat gàcce dëgg dong de moom la waa Espagne di teg mën di football ndax mu ne kat mënuñu am ay koppar yu tokk mënuñu indi kat le minimum la nécessaire bi ngeen moom mooy goal line technologie bu ko defee kat coow loolee bañ a am waaye malheureusement kat Barça ñooy paye les pots cassés comme niñ ko fësalee ndax kat seen ay match yu bëri kat bal yi entièrement wala boog dugg na du ci bëri du ci mën di contre Real Betis waaye kat voilà nag goal line technologie dong moo leen mën a dimbali ndax arbitre indi dong lañ loolee kat pour gis ko dina xaw a jafe pour ñoom. mi nga xam mooy Araujo mu ne kat mënuñoo jël lépp teg ci ndoddu arbitre yi kon ñoom ñoo lajj kat voilà nag encore une fois comme ni mu ko fësalee waaye nag seen coow li doxoon moom ak Gundogan
mu ne léegi moom waxtaan na ci kookee di Allemand bi voilà moom jéggalu na kon lépp teguwaat na ci yoon. waaye ci classico boobee li ngeen mën a jàpp ki mooy Frenkie de Jong moom kat dafa amee waat gaañu mën naa réussite la amaat sax ca tànk ba comme ni ñu ko fësalee voilà prompt rétablissement et que ñu ngi fësal ka Real de Madrid ñoom kat jàpp nañ ni la saison prochaine bu newoon Ferland Mendy Alphonso Davies kat lay doon ñoom ñaa ñu amal concurrence ndax kat ñoom ñu ngi nasipee xool ba xam ne ñu recruter doomu canadien boobee Edinson Cavani kat dugg na bi mu njëkk ci li nga mooy super classico bi clubam di Boca Juniors moo doon dala River Plate jàpp leen Moussa Niakhaté nag ñëwaat na ci 11 départ bi comme ni nga ko fasee depuis 24 février sax waxoon naa ko dama koy bamtuwaat waaye malheureusement dañ leen daan ek que dire de Gana Gueye bi nga xam ne voilà nag luñ ko mënti waxal voilà sans doute il fait partie des meilleurs sénégalais ñi nga xam ne ñoo amal wala boog réussir foofee ci Angleterre depuis 2016 ginnaaw gi c'est 3 saisons foofee ci Paris Saint-Germain xam ngeen li ko fa bawoo mooy affaire LGBT yi jàpp leen bu baax. moom meen mooy Gana Gueye nag voilà ci meilleur championnat du monde boobee jowante na fa lu mat 150 matchs et nag waa ko dis actuellement wala bokk nañ ko waxte de moom mooy deuxième meilleur joueur sénégalais de l'histoire de Premier League derrière la légende de Liverpool bi mooy Sadio Mané comme ni nga ko fasalee ak ginnaaw gi jowante moom lañ tabb am di match ñuy jeexalee xibaar bi Coupe d'Écosse Rangers ñooy mujjee daan wala club bi moom mooy Hearts of Midlothian FC jàpp leen bu baax ñaari bal ci dara loolee moo leen may ñu rejoindre Celtic ci final bi waaye inquiétude pour Abdallah Sima bi à nouveau dafa amee gaañu muy soxandikoo ci Wii Sport et que visiblement nag gêné à la cuisse droite comme ni nga ko fasalee kon ci podium boobee la amee gaañu comme ni nga ko fas ginnaaw ba mu jox ba mu doxalee quart d'heure de jeu kon inquiétude de plus pour Rangers bi nga xam ne kat ñu ngi ci course bi. pour jël championnat boobu comme ni nga ko fësalee ci kayitu xibaar yi gars yi ñu yemale fa xibaar ji leen jaajëfal ba beneen yoon sur Sport 221.